si ki fi ñëw mooy kan ki fi ñëw mooy kan moo feeñal Cheikh Rafal maanaam Cheikh Rafal moo feeñal maanaam Serigne Touba soxna Aïssa voilà xam nga 45 la suñu fan ci xalifa yi nit ku bandal rab la mel di ma moom dafa sax bandal di ma di soobal tal wala ñu ma ñëw tabi doo koy jógee xalifa bi ndigal tuur ndigal xalifa bi ndigal waxa jëf du benn de waxa jëf du benn de waxa jëf du benn de soxna Mboose waxa jëf du benn de xaadim borom nit ñi Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké borom Mbot borom Nappandal borom Xabaan borom Durul borom Ndooka borom Xayda borom Touba borom Mbuxla Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké xaadim baayam mu jël woote ak fi dongo suufuf sooroor gën juma ñetti màggal ci moom màggal bu mag gi juma ju mag gi sëriñ bu mag bi sëriñ Bambalaat ndigal cuun xalifa Cheikh Béthio ndigal xalifa Cheikh Béthio ndigal mais yaay xalifa bi nag yaay xalifa bi yaa doon Cheikh Béthio yow rek yaa ko mën a doon soxna naa ne yow doom yaa mën a doon Cheikh Béthio xalifa baay bi xalifa baay bi xalifa baay bi xalifa baay bi ma ne wax dafa xuloon def wax dafa xuloon def ni ko fu ma yàgg nga yàqu def ni ko bu ma dikkee nga taw sëñ Balla maa ngi lay seet yaay mbokkum sëñ Saliou yaa ko wóolu yaa tax sëñ Cheikh yaa tax sëñ Cheikh maa ngi lay seet Abdoulaye Fall waaw Abdoulaye nag waaw dëgg la mais ñaari xarit la am tey sëñ Cheikh sëñ Saliou di la tuur mais xaritam la ñeent ci jaata ñett mu ànd ko moom nee na ñoo bokk lépp mais nee na machine am na ñaar ci jàpp ñoo daan tëgg garab sëñ yi wàllu nañu sax nañu dimanche ñu yem mais xarit bi Ablaye Fall ne yaay xaritam mais jaxate bi moo ko woo mun nga demal soxla bala ngay wax sa soxla man Balla ma wax sama soxla damaa bëgg na ci Seet Afrique Serigne Cheikh bi dafa xewle damaa bëgg naan toog lu ne lañu seen Balla defal Xalifa Thiam bee xaritam la mu ànd ak moom ñëw ñaanam la mi ngi nee ànd ak moom ñëw xaritam ndee entreprise la bàyyi Balla da ko jàppale ci liggéey nga taxee baaxul waaw sëñ moo fi ñëw gis nga lii lépp la waaye sëñ bi muy ñëw li wax moo garaaw damaa ñëwaale sëñ Mountakha waaye damaa ñëwaale sëñ Cheikh moom sëñ Saliou sama mag sama xarit sama wéttal nangul ko di ko jëfal moo tax ma ñëw léegi ñoo ngi dara ci seen TV moo tax ma bëgg ñëpp toog Cheikh bi maa ngi lay ziar man bu ngor nekkee ci man su ngor nekkee ci man balaa dara ñëw ci yow jaar ci man Cheikh Béthio moo ko def ci man Cheikh Béthio moo ko bëggalul bopp yéen ñi ñu jaay doomam su toogee war a waxtaan danaan wan nañ ko day lay su ma ñëwee mën na wax nañu bari fi waxal su ma waxee sama xalaat mën na mu sa xalaat day jëfe sa bàyyi di jëm mënu ñu dugg ci biir avion bi
mun naa am ay ñëw tamit man première place laa la dëgg. maa ngi ci xol yi. yaay dëgg loolu mu ngi ni ma la soo sëriñ Moustapha mu Touba laaj na sa baay nga indil ko Touba nga indil sëriñ Cheikh Béthio Touba wala sa affaire jeex wala xeet yàqu sa baay la Touba ma ne yëpp ko sëriñ Saliou borom la borom Nafulan borom Xabaar borom Ndour borom Mbodja sëriñ bi yaa ngi ndigal yaa ko jógee yaay sëriñ ko Cheikh Béthio lekk mooy réew mi président de la République jëm ndaw ñoom Balla Moussa Fofana ak ministre Balla Moussa Fofana ni premier ministre président de la République Bassirou Diomaye Faye moo ko ni ñu ñëw ci yow premier ministre Ousmane Sonko moo ko ni ñu ñëw ci yow ministre de l'Intérieur Samba Sy moo ko ni mu ñëw ci yow te ñeneen ñaa ngi ñëw ci yow dofu na ku joxul cër sëriñ Moustapha si loolu murit bu gees la dana la ko jox te sëriñ Moustapha bëgg yaa ca ne yaa ca mu diinal yaa ca mu sëriñ Moustapha yaa ànd ak moom non délégation sëriñ Bassirou Mbacké Cheikh Abdou Khadir ñi ngi ñëw te ñoom ñi ngi ñëw sëriñ bi daal lii rek la xam nga nag wax dafa fulul jëf lu ko fooyee lu ko yàq jëf lu ko bu wëndi koy ba tax sëriñ bi Mbacké Cheikh Abdou Louga maa ngi lay seer sëriñ Seydou Sarr yaa gis ko sëriñ Seydou Sarr yaa gis ko sëriñ Seydou Sarr yaa gëm sëriñ Saliou sëriñ Seydou Sarr yaa dëkk sax di leen jóg lii la day baax day jaamu sëriñ Saliou di leen jóg jaamu sëriñ Saliou di leen jóg bismillah délégation sëñ Bassirou Abdou Khadir sëñ Mbacké ñoom ñoo jàngal sëñ bi ñu ñëw waaw léegi nag ñu ngi gàtt yow si dërëm si nga def ci 5 minutes waaw waaw ñoom ñu may toog ñu déglu sëriñ bi sëriñ si dafa tàmbali ñu ñëpp toog waxtu bi daan naa la wóolu ku daan taw ngay gis mais sëriñ bi ne moom day waxoon na sax mais xanaa moo xam rek mais yeesalaat cant yi yeesalaat ngërëm yi ci mbooloo mi ci njaboot gépp mais di sant bu baax mais wax naa dégg délégation président de la République mais Moussa Balla Fofana ñëw na fi ci yàlla ci tegginam mais ñëw na fi indi nuyoo président ak nuyoo premier ministre mais mu leen delloo nuyoo di leen sant bu baax ci loolu léegi ci des mooy daañu def cérémonie officielle bi ci kanam Cheikh Mouhamadoul Mountakha yabal na ab délégation nee ñii ci yoon yi ñëw Serigne Cheikh mu Serigne Saliou nee jëfi Serigne Cheikh moo fi jiitu nee nagu rëy nee nagu la nag wàcc na mën na salaam waaye nagu sën nagu mel nagu Serigne Cheikh mu Serigne Saliou wàccul nee wàccagu fi nee kon moom jëfam jiitu na ko te ab délégation ñu ngi ñëw nekkoon ak ñeneen bu baax ñëpp di woo taalibe yi ci cérémonie bi bu 5 heures jotee na ñëpp ñëw bu 5 heures jotee na ñëpp ñëw bu ñu ñëwee ñu saa sëñ bi nag génn saafonteeg ñoom mais ñu ngi sant ñëpp mais di sant waa télé bi waa Sen TV mais waa Sen TV ak journaliste bi ñëw ak télévision yëpp yi fi daje yëpp seen taxawaay dégg na lool mais sëñ bi ne gis na bi mu ko waxee waa Sen TV
nee mu def ci jëmbal te at mu jot ñooy def direct bi diggante Bougane la woon ak Cheikh Serigne Cheikh Béthio Serigne bee ko waxoon ni ko bu ma ko ni max ma ci max nii moo taxit mi ngi koy sant bu baax a baax moom Bougane ci yombal googu mu yombal direct bii nee mi ngi koy sant bu baax di yeesal diggante bi waaw kon nag ni ñëpp daloo sëñ bi ñaan su ko defee bu sëñ keneen ñëpp ñëw tàllal leen ni ñëpp tàllal amin amin ñëpp ale baba antum ali ganna fam mi digil biram fam musa musa ñor dama koy tàgg ñëw